sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma juróom-ñeenti fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. tey ci ajjuma ji bis bu baax a woor la. ñaanuk bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu, muy kàbbar yi ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub arafa ak bisub tabaski ak ñetti fan yi topp ci bisu tabaski ñooy sunu feet nun jullit ñi. xadiis bi an-Nisaa yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna yawma arafata wa yawma nahri wa ayyaama tashriqi aiduna ahlal islam, rawahu nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h33, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. takkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. timis 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h30, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.